asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur sunu seen bi sunu sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi tey dina la wan nan ngay créer benn utilisateur ci Linux. si vidéo yi jàll xamoon nañ lan mooy utilisateur, xamoon nañ tamit luñ jublu si groupe ak luñ jublu si utilisateur. bala ñuy démarrer ñi ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi sunu sécurité bu dee ku bees nga ta bëgg xam dara si Linux. boo duggee si seen bi mën ngaa dem playlist dem Linux en wolof, vidéo Linux yëpp danga ko fa fekk. pour ñu créer benn utilisateur am nañ ñaari yoon, benn bi ñu awee ko si terminal bi, benn bi ñu awee ko si graphic user interface bi. dina la wan ñaari yoon yëpp ndax nga mën ngaa comprendre. waxoon nañ tamit liñ jublu si utilisateur. fi mu toll nii su ma ñëwoon fii ngay gis ne utilisateur bi moo nekk si terminal bi, moom laay connecté wu. su ma defoon nii bu ma déconnecté mën ngaa dugalal beneen utilisateur, wala boo fayoon téléphone kii machine bi taalaatoo da nga mën dugal beneen utilisateur bi dee da nga am ay utilisateur yu bëri. am na benn dossier bu am solo boo xam ne dañ ko fekk utilisateur yëpp, muy carte UTC password. boo defee ni utilisateur yi nekk ci machine bi yëpp dala koy indil comme ni nga ko gisee ni. mën ngaa utiliser pipe biñ jëloon pour génne, bu dee xam nga benn boo yor benn bu ma doon def nii def gig mooy gig job comme bii, bu ma entré da ngay gis ne utilisateur baa ngi nii. UID bi moo nekk nii, mooy ID bi waxoon nañ mooy lan. bi groupe bi utilisateur bi la, bi groupe bi la. li détecté mot de passe buñ crypté, li détecté home directory bi waxoon nañ lan mooy home directory tamit. li détecté cell bi am naa dinañ ko defal benn vidéo incha allah. pour ñu créer benn nom utilisateur bu bees awee ko si graphic user interface, fi nga daan dem pour ubbi terminal, fi nga daan dem di recherche terminal ni da ngay bind user boo ko bindee da nga ko gis boo indi da nga gis fi mu lay defee user manager wala user kese moo nekk ni, mooy am ñaari bopp yi rek. boo xoolee bu ma si bësee ni da ngay gis ne benn utilisateur bi si nekk mooy utilisateur bi di Geek Job moo nekk ni ci kaw. real name amu fi dara, email tamit kii wuñu ko. boo bëggee créer bu bees da nga gis ajouter wala benn icône bu mel ni plus nga bës fa. boo fi bësee da nga gis fii vide na, mu ne dugalal utilisateur bu bees bi nga bëgg a créer. comme naa ko tudde Geek rek ñu jàpp tur bi mooy non utilisateur bi. real name bi comme mu tudde ko Geek Job. bu la neexee mën nga koo bañ a remplir yooyu sax, bii moo si ëpp solo. email adresse bu la neexee mën nga koo def, bu la neexee mën nga koo bàyyi. après bu dee bëgg nga see def mot de passe, fi mu def password wala mot de passe nga bës fi. mu ne la dugalal mot de passe bi nga bëgg a dugal. mu ne la confirmer ko si suuf, après nga bës ok. di nga gis enable administrator privilege. boo ko gisee mooy bu dee da ngaa bëgg utilisateur bi nekk comme benn administrateur. waxoon nañ privilège yi ne nga nekk administrateur moo ci gën a kawe, ak danger yi mu làmboo yëpp waxoon nañ ko. bu dee da nga koo bëgg a def nga bës ko, bu dee bëgg koo def nga bàyyi noonu, jarul def. bii am na login automatique la, mooy saa su ñëwee doo laaj mot de passe automatique day ñëw rek jàll. ni ngay créer ci gis nga lu yomb la, nga def appliqué di lay laaj mot de passe. mot de passe yi nga xam ne boo doon télécharger dara moom ngay def, moo xam ci terminal bi boo defoon app installé wala ngay mise en jour yooyu mot de passe bi ngay dugal nga def ko, def ok. nga gis ne créé na benn bu bees, def ok. bu doon dama bëgg dugg ci utilisateur bi direct nii, bu la neexee mën ngaa déconnecté sa machine wala nga fay ko taalaat ko. fu njëkk fii fi mu daan indil benn utilisateur, léegi ñaar lay doon. nga dugal bi la neex, dugal sa mot de passe jàll. bu dee sa terminal moom yomb na lool. doo def sidu, waxoon nañ ko, doo def sidu pour dugg ci compte, waaye si ngay def non utilisateur bi nga créé woon. bu defee ok dina la laaj mot de passe, nga dugal mot de passe bi nga defoon. bu defee entrée fi mu toll nii da ngay gis ne non utilisateur bi
changé wu na léegi mi ngi si mooy utilisateur bi. moo tax bu ma defoon ls nii naan la fi mu toll nii mën nañoo ubbi dossier yi amoo si permission jëloon na mooy permission bu ma defoon pwd da ngay gis ni home directory bii nii bokkut ak bii home directory bi utilisateur bi moo ko moom te ñun ñoo ngi si utilisateur bi moo tax mën nañu ko xool. kon noonu la ñuy créer utilisateur boo ko da nga koo bëgg supprimer tamit na ngay defaat user dugg si nga ñëw ci bi nga bëgg supprimer bés supprimer wala nga gis lu mel ni ab croix wala bu mel ni nga bés ko mën na leen ndax file yi nga xam ne mooy dossier ak fichier yi nga xam ne bu doon am na ay dossier wala ay fichier yu ma si créer ndax da nga koy supprimer bu dee da nga koy garder nga bés bi bu dee garder woo ko nga bés delete file pour mu supprimer yëpp. bëgguma ko garder nga supprimer yëpp mun na la dugalaatal administrateur bi kii mot de passe administrateur bi nga dugal ko def ok mu supprimer wu. léegi su ma defee bu ma dugal doon dugg lépp bi ngay dugal fi mu toll nii amatut loolu la lay signaler fii. bu dee dama bëgg créer utilisateur bi ci terminal nan ngay def am na benn commande bu naan user add bu ñu ko waxee kii ko user add bu ñu ko waxee ni benn kii la pour mu mën a créer utilisateur bu bees awee ko ci terminal bi. su ma defee entrée nii am na ay option yu bari option bi si njëkk bu ñu xoolee fii ngay gis ne default mooy configuration yi nga xam ne moom la utilisateur bi di wàccaale boo ko bëggee xam nga xam ne par défaut la dugalal option bi bu dee da ngaa bëgg xam bu dee danga see def compte bi nga ko créé danga see def benn date boo xam ne si lay jeex bu jotee bi ñu ngay def bii nii mooy expiry date. bu dee da nga see bëgg a def inactive mooy mot de passe bu demee ba jeex mot de passe bi di doxati def ngay def mën ngaa def comme compte bi waxoon nañ ñi muy bokk ci groupe bi bu dee am nga utilisateur leeraloon na ko bu dee groupe bi comme primary la wala primaire la groupe boo xamante ne ci la bokk mooy bu doon mënta ñàkk dinaa mënta ñàkk bii ngay def. bii secondaire la bu doon fu benn groupe far bokkaat si beneen di ngay jël bi boo bëggee dolli beneen groupe boo xam ne secondaire lay doon wala supplémentaire. SQL ni nga ko jël xam naa bi ñu defee si default bi dinañ ko leeral. bu dee da ngaa bëgg noo utilisateur bi ngay créer mu am home directory bu dee bëggoo ko jërul ngay def dara wala nga def mu majuscule nii n majuscule mu bañ a bokk mu bañ a am groupe créer groupe P pour mot de passe R pour créer compte bi ngay créer muy liggéey comme service xool nañ lan mooy service ak yooyu yëpp leeraloon nañ ko. UID bi waxoon nañ mooy lan moo GID boo ko koy jox moo nekk ni user group bi tamit moo nekk nii ci suuf cell S nga koy jox option S. moo defoon nii léegi ma def user add d ngay gis ne day jox groupe alsan home directory bi dossier home bi fu mu nekk mu demoon maa ngi ni cd home ni su ma defee ls da ngay gis ne benn fi nekk bàyyi ko xel gis nga benn da nga fi nekk. inactive mooy waxoon nañ ko mot de passe bi bu demee ba am expiré mu continuer di dox wala du continuer di dox expiré date bi muy jeex ak yooyu noonu bu fi amee cell benn cell la yore bu dee joxoon nañ ko bi ñu koy créer SQL bi ñu ko waxee bii dañ naan benn fichier la boo xamante ne boo fi duggoon nii mun defoon cd boo defee ls doo gis da ngay def ls alt ndax yi fi nekk dafa nëbbu da ngay gis ne configuration yi fi nekk yi yëpp fi ay configuration moo fi nekk dañ si ñëw incha allah configuration yi nekk fii yëpp compte bi ni créé da koy am. bu dee compte bi ni créé tamit dafa am benn dossier boo xam ne pour mail la da defal fii oui kon boo bëggee créer da ngay def user add wax ko comme suñu sécurité lay créer nii après option yi fii nga koy def
option ñooy jiitu ak kii après bu dee lii laay créé benn option laa koy jox bëgg naa koy jox u waxoon nañ mooy UID xam nañ ne boo defoon ID ni indi la compte bi ba nekk nii 1000 la benn la 1000 la groupe ID bi 1000 la comme bi may créé mën naa ko def 1001 mën naa kaa jox bokk si mën naa kaa def mu bokk si groupe mu bëggee xam groupe yi nekk si kii bi mën ngaa def groupe mu indi la groupe yi fi nekk comme ma boole ko si groupe bi nii bu dee supplémentaire la nga def nii def groupe bi nga soxla ndax soxla naa home directory wéy ma def nii pour mu am home directory mu ñëwoon nii cd home ls gis nga benn rajo fi nekk ñu dem ñu créer léegi boo defoon entrée dana la permission denied bala nga mën a créer benn utilisateur il faut nga nekk root sudo nii entrée dugal sa mot de passe entrée léegi créé wu na nga gis ne compte bi créé wu na nañ defaat ñu dugg fii defal ls gis nga sunu sécurité am bu defee am directory ls gis nga bu ma si bëggee dugg dinaa la oma permission dugg si waxoon na nan la di joxe permission moo xam utilisateur la wala groupe ak yooyu yëpp am na vidéo bu ñu ko defal kon gis nga ne noonu la ñuy créé kii fi mu toll nii amul mot de passe moo tax fi mu toll nii compte bi amagul mot de passe bu la neexoon ba ngay créé da ngay def nii jox ko P option P comme def mot de passe bi waaye bu boobaa bu ñu duggee history peut-être ñu fekk fi commande yi moo tax da ngay créé ba pare li gën créé ba pare def password nii pour nga mën a changer utilisateur boo bëgg changer compte am noonu ngay def password jox ko non utilisateur bi sunu sécurité sudo moo koy jiitu entrée mu ne la joxal mot de passe bu bees bi nga pour compte bi joxaatal mot de passe bi entrée mu ne la changer wu na fi mu toll nii bu doon bii laa bëgg a changer tamit noonu laay def sudo password wala passe w jox ko non utilisateur bi léegi su ma bëggee dugg ci compte bi sunu sécurité su ma defee si def sunu sécurité dugalal mot de passe bi bu ma defee ls waaw gis nga maa ngi nekk fii moo tax du dem nan def cd ls sunu sécurité ñu dugg sunu sécurité gis nga fi mu toll nii bu ma créé lu ma neex mën naa créé et mu koy dire test ls ñu ngi si test loo def fi mu toll nii yaa ko moom yaa ngi si utilisateur bu la neexam bu amee ay utilisateur yu bëri xam mot de passe bi mën nga si dugg fii nii saa ngay redémarrer machine bi wala ngay déconnecté wu di kii mën koo awee terminal mu gën a yomb fi mu toll nii mën naa ubbi fii terminal bi di liggéey si utilisateur bi ubbi terminal bu bees ubbi di liggéey si beneen utilisateur ak beneen te du la yàqal dara kon noonu la ñuy créer benn benn utilisateur am na lu naan user mode bu ñu ko waxee boo defee where is jëloon nañ ko xool where is what is la bëgg a wax user mode dinaa la modify ak user account ko modification boo bëggee defaat si utilisateur bi user mode ngay utiliser bu mu defee user mode di ngay gis ne yëpp mën ko modifier cb d expire groupe id la neexee compte mën nga def log mooy lan comme exemple ba nekk lu mel ne si benn société ubbil benn utilisateur mu la neex mën ngaa def log mooy du mën a duggati imagine koo xam ne dañ koo dàq wala nangam compte ba boo ko bëggee tëj mën ngaa def log comme nañ génn fi mu toll nii buñ génnee suñu sécurité buñ defee sudo user mode daa def l mooy log tëj ko tëjal ma kan no utilisateur bi naan sunu sécurité tëju na fi mu toll nii na defal sunu sécurité bu dugalee mot de passe tamit du dem ndax lu tax fi mu toll nii compte bi dafa tëju gis nga li mu lay wax authentification fay compte bi mënta jàll boo defee user mode ba léegi bu la neexee mën ngaa def unlock pour mu tijjil la ko bu la neexee mën ngaa def changer UID bi mën koo changer exemple nan def bu ma defee carte etc password trip sunu sécurité 1001 la nii
mën ngaa def sudo user mode exemple nga bëgg changer UID bi 1002 sunu sécurité fi mu toll nii changé wu na bii no utilisateur bi la bii groupe bi la nañ tijji compte bi bu nga bëggee tijji ngay def user mode jox ko U majuscule gis nga soo demaatee pour dugg si suñu sécurité dugg na c'est facile yii yëpp mën nga koo changer bu la neexee mën nga koo jox comme home directory bi mu yor nga def M tuxal ko si beneen ak yeneen ak yeneen mën nga koo changer cell boo xamee benn bi la gis des yëpp day yomb boo xamee ni ñu ko utiliser mooy user mode muy add user add boo si utiliser option bi nga bu la neex rek nga si teg option bi plus option bi option yi ngay joxe daal ci teg kii bi nangam di nga si bëgg bu dee looy changer la li ngay changer nga jiitu comme exemple login ñëw mënoon naa changer no utilisateur bi sudo user mode changer ma defal ma ko suñu sécurité bi defal ma ko suñu sec entrée léegi bu ma defee suñu sécurité gi amatut suñu sec mu laaj la mot de passe nga dugal mot de passe bi boo defee entrée mu jàll kon nga gis na ñaar yu am solo la ñetteel bi mooy nan nga koy supprimer bu ñu koy supprimer am nga user del mu delete boo defee entrée ni mën ngaa def supprimer moo xam nga utiliser option force bu doon day bañ ak yooyu noonu utiliser force R pour remove mu supprimer wàlle home directory bi ndax boo ko supprimer noonu donc ci joxe ko option R home directory bi ak mail spool bi du dem comme mën ngaa def user del R bu doon dafa ba ngaa def R mu bañ mën nga see dool option FR sunu sec sudo sunu si léegi ñu def sudo si sunu sec du nekk fu mu toll nii supprimer wu na après incha allah xam naa ñaanti vidéo boo xam ne pour groupe la xam ne doon te sorewul jafewut noonu loolu moo nekkoon vidéo tey bi bu dee jariñu nga si partager vidéo bi ngir ñeneen jariñu si asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu